أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. mbokki Njaañ ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di jiital ci nuyoo bi njabootu maam Njaga Fatim Diagne ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay di nuyu aussi njabootu Xaadimu Rasul ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu waa Njaañ gépp di nuyu waa quartier bii ñu fekk ci muy Daaru Karim di ci jiital chef de quartier bi di Baye Ablaye Loum ñoo ngi koy nuyu bu baax di nuyu conseil yi nga xam ne si ci quartier bi lañ fekk baax ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax ku ci mel ne suñu tonton Moussa Seck ku ci mel ne aussi Anta Wade ñu ñëw nag représenté fi monsieur le maire bëggoon naa ñëw waaye yàlla dafa def mu génn nekk ci ay xat-xat maanaam nekk ci ay liggéey moo tax teewul njataay bi moo tax mu yabal ñu ñëw fi ànd kook suñu naataango bi di responsable politique bu mag dëkk fii ci quartier bi aussi muy Jibril Seck mi ngi nii toog moom it ñu ngi koy nuyu bu baax di ko jaajëfal di nuyu aussi tamit Serigne Mbaye mi nga xam ne si tey moom moo woote jataay bi yaakaar naa ndaje daara moom nekk na loo xam ne si mis nañ ko fii ci Njaañ ndax bañ fi ñëwee ak léegi fekk nañ ko fi tey yàgg na fee am mu nekk loo xam ne si lu am solo la ci dëkk bi vraiment xanaa di waxaat askan bi rek ñu jàppalewaat sëriñ daara yi bu baax a baax nañ leen jàppalewaat bu baax ginnaaw bi ci mairie defee mairie sax xëy na lim ci def des na dina ci gën a góorgóorlu mais na ci askan bi jàpp bu baax ni mu ciy jàppee nag mooy sa doom boo ko jëlee yóbbu ko ci daara ji pour mu sàkku xam-xam te fayeeku ñu la ci dara kon yaakaar naa loolu am na lu taxawaay boo xam si war na la sa diggante ak daara ji ndax xale yi moom yaakaar naa ñëpp xam nañ seen copteel ak seen i yëngu-yëngu ci biir kër yi ku ci ab xale def 24 heures ci kër rek yaa ngi génn ca mbedd ma di xool yaa ngi àtte ay xeex yaa ngi àtte ay leneen ak leneen kon buñ ko indee foo xam ne si au moins moom duut la déranger wala duut la sonalati ba pare di fa sàkku xam-xam loo xam ne si ëllëg tey ñaanuñu ko yàlla dina mës a am boo fi génnee àdduna sax mu am lenn loo xam ne si dana la ko mën a defal kon kooku di ko defal loolu vraiment aussi tamit kon war nañ leen a mën a taxaw bu baax jàppale leen bu baax a baax ndax bàyyi sa yitte yëpp nekk ndaw waroon a dem mën a liggéey ji wala nga dem tukki
wala nga dem wuti ji ab xaalis pour bëgg a nekk ab millionnaire wala milliardaire wala dara loolu lépp nga dëdd ko ñëw na damay fas yéene liggéeyal yàlla kon kooku tamit li muy def bu jaayantee loolu askan bi aussi tamit am na foo xam ne si war nañ ko fay teg en tout cas monsieur le maire moom mi ngi ci tànk yooyu te yaakaar naa budget 2024 bii du ñàkk programme daara yi incha allah dama ci gën a fës ndax bëgg na wéyal ak yéen liggéey bi gën leen a jàppale bu baax comme niñ ko defee ci taalibe bi war nañ ko def ci sëriñ daara bi def ko ci njabootam def ko ci ay waajuram parce que loolu lépp nekk na loo xam ne si lu am solo la kon daal kàddu yooyu lañ fi indi woon ñoo ngi sant waa Njaañ gépp di leen gërëm di leen jox seen wàccuwaay di tuub aussi tamit ci toogaayi kaw bi ndax ay ndaw lañ suñuy kilifa rek ñoo fi nekk bañoon nañ ko sax waaye xëy na dafa nekk loo xam ne si mënul ñàkk ñoo ngi koy jéggalu suñu wayjur yëpp képp koo xam ne si suñu wayjur nga rek ci toogaay bi ñu ngi la ciy jéggalu bu baax a baax xam ne suñu yéene moo nekkoon toog ci suuf ndax ay taaliba lañ ay ndaw lañ lu ñu warul defal suñu papa rek waruñu koo defal keneen kon ñoo ngi koy tuub bu baax di ko jéggalu nag di sàkk aussi tamit ñu jéggal ñu ko bu baax a baax loolu daal lañ ne woon tey daan ko fi indi ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf mina saytaanir rajiim bismillahir rahmanir rahiim yaa ayyuhallazina aamanu anfiqu min tayyibaati ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ونكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbooloo mi ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk ci turam ak santam di leen ziyaara di jiital ci nuyu bi sëñ Mourtala Diagne mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo fi jóge ñëpp te ñëwoon fi ginnaaw loolu nag kàddu yi moom diis na ci ñun lool tey bett nañu waaye nag ni ko sëñ bi waxee woon rek wala tarum min ka layaadan arimu ila faaltahu bisaaka tukram nit ki moom bu mu sàkk ci yow dara nga man ko ba noppi te defoo ko nag ay wax ne suñ ko mëntoon sax dañ ko war a jéem ndax bis bii yaakaar naa ñi fi teew ñëpp kenn ku nekk sa yéene moo doonoon bis bi jag kon nag bu yàlla defee loolu am
ba niñ ko bëggee woon ñu amee ko noonu ñu may yëkkatiloo kàddu yi cant ak ngërëm nga xam ne muy bàyyi ko ci sëñ Bay kon loolu luñ ko tële war nañ koo jéem waaye nag dañuy dogal ngànt ci kilifa yi fi nekk rawatina ki ñuy wax loo ndax sëñ Bay moom ku ne xam na ne waxkat la yaakaar naa wax ji su ko doon wax na muy leere ak na muy jote ak déggin wañ koy am nam koy joxe nit ñi bañ dégg ko loolu moom tële nañ ci loolu lott nañ ci waaye nag ñi ci dogal ngànt bu baax a baax a baax waaye ji leen xamal daal sëñ Bay nee na sant na mbooleem dëkkandoo yëpp ndax bay ci sa wewu tànk ndax nee na ba mu dikkee ba léegi waa Luumeen nañ jàppe woon noonu lañ jàppee saa bu ñu xëy si wa dañu gën a yokk waaye deltuñ gannaaw benn yoon te ku fi dikk it ñoom nga fi fekk kuy dem ñoom nga fi bàyyi kon ñooñu xam nañ ne barab bi seenu baraba la leen ci war ña ngi ciy def ñaga ca ku dikk fekk leen ci koy dem bàyyi leen ci kon sëñ Bay nee na yéen amut seen cant amut seen gërëm waaye nag daf leen di bàyyi ak yàlla ak Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo tax ngeen jëf-jëf ji mi ngi ñaan daal bépp taxawaay boo xamante bi nit am na ko ci suñ borom bett ko ful ko wallu ko nu kawe njortam ginnaaw loolu it muy sant ay kilifaam ñi nga xam ne ñoo fi teew ndeke noonu sëñ Mourtala Diagne mi ngi nii teew nekk nijaayam di suñ nijaay bokk ak yaayam benn way jur te ci suba ba léegi si mi ngi fi dem ba léegi sax laa bëgg a wax mi ngi fi waaye jotaay ba mu tàmbalee bokk na ci ñi fi njëkk a toog ba léegi déplacé wut wane wut benn yoon ak yàkkamte ndax li ñuy def ñor gi mu ko ñor ndax xam na ne tey jii li af yaa di wax naan feccum leen bu neexee nday jaa fa jege ba jàpp ca wagge sëñ Mourtala sëñ Bay nee na sant na bu baax gis na taxawaay bi xam na ne fi ngeen toll ci ay at ak jamono ni mu xate nit ki ku la may ci boppam benn saa deseetaloo ko dara waaye nag ginnaaw moom nee na amutu fay li tax ngeen jóg rek moom leen bàyyee muy suñu borom ak sëriñ bi ndax alxuraan moom téere yàlla la jàpp na ne fii ne ku fi teew alxuraan la fi tax a teew kon nee na mi ngi leen di bàyyeeg alxuraan moomee nga xam ne moo leen tax a teew te alxuraan moom kat li tax mu mat a bàyyee nit dañ koy faral di lu bëree bëri Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu wax nañ ne ci ak mujjëm dafa dajaleel woon waa alxuraan daal ne daf leen a bëgg a teral waajalal leen ay xéewal yu bakkane xéewal nag lu ne mën a nekk boo ko kenn jàpp ne yëfi ña ngeen rek la ba defar ko ba mel na war a mel ba dajal leen ne suñ borom ne ko wala boog alxuraan feeñ ko ne ko lii nga def ni loo jublu mu ne ko teral ñooñ alxuraan laa ci jublu alxuraan ne ko man sama ñooñ lottuma ci bay wut ko ma ci wàllu kon sëñ Bay neen yéen ñi fi teew ñëpp mi ngi leen bàyyi ak alxuraan bàyyee na leen lu mat a bàyyee nag waaye loolu mu leen bàyyee nag yàlla nañu wàllul boppam ñun ñëpp sëñ Bay nee na mi ngi sant sëriñ daara yi ñu aju ci raabita bi ñëpp kenn ku nekk gis na la gis na seen taxawaay xam na ne yéen a fi njëkk yéen a fi mujj te mbir mi ba mu tàmbalee ba léegi si yéen la ko àndal kon ñun ak yéen nee na moom ak ñun liggéey bi ñoo ko bokk moo tax lañu ci war moo ko ci war waaye nag jërëjëf moom dana yokk ak ngóor bu baax a baax a baax a baax ndax kenn ku ne xam na ne mboolem sëñ daara yi nekk ci biir dëkk bi tëkkatoo seen bopp ba tuddee ko ab rabita na mooy firi luñ takk ba mu dëgër loolu mooy firi arabtu bis bu am ci
dëkk bi ci bisu alxuraan taxawaay bii ñu ci taxaw rek lañ ci taxaw kon nag nee na taxawaay boobu moom it gis na ko bu baax a baax a baax a baax mi ngi ñaan liggéey bii fa ngeen ko yéenee àggale suñu borom def leen ci la kaw seen jot waaye sëñ bay nee na mi ngi sant bu baax a baax a baax ñi nga xamante bii ñooy ay mbokkam ñooy waa Njeeñeen te bu tuddee waa Njeeñeen nag mel na tudd na Njaañ gépp nag ndax olof Njaay dafa wax ne tàgge boo gis rek am na jàppal diw waaye Njaañ moom ku tudd njabootu Njaga Fatim tudd nga Njaañ gépp ndax Njaga Fatim mooy Njaañ ñi fi nekk ñëpp ci ak njabootam lañ bokk kon sëñ bay nee na sant na mbooleem waa Njaañ gépp ndax seen taxawaay rafet na lool bis bi li muy rëy nee na waa Njaañ képp ñoo fi nekk bu weesoo mbokki dongaam yi jóge Xelkom ku dul waa Njaañ nekk fi lu fi jag yéen waa Njaañ yéen ko jagal ba mu tàmbalee ba léegi it nee na taxawaay bii ngeen am mosu leen cee deltu ginnaaw kon nag nee na mi ngi leen bàyyeeg alxuraan di leen bàyyeeg Njaga Fatim di ñaan mu taxawu leen wallu leen te gàttandu leen wala boog mu taxawuñu te walluñu te gàttanduñu ci zahir ak ci baatin kàddu yi daal kàddu yi cant kese la te loo xalaat ba bëgg ko wax rek da nga koy xeeb ndax leneen waaye nee na moom barab bii li ko fi tax a nekk muy alxuraan nee na buy guddi da ciy nekk buy naaj da ciy nekk buy taw da ciy nekk buy ngelaw da ciy nekk bu ci wéete da ciy nekk bu ci wéetali ko da ciy nekk waaye nee na mi ngi sant yàlla nag ba nga xamante ne bii saa bu gestoo gis leen kon loolu dana bokk ci li nga xamante ne bii moo koy gën a dooleel bu baax a baax moo tax nee na amul seenu fay rawatina yéen ñi nga xam ne yéen waa koñ bi bu ko waxee nag nee na mooy góor ak jigéen ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci biir réew mi nag yéen ñëpp amul seenu fay ndax inna Allaaha laa yaxfaa alayhi shay'un fil ardi wala fi samaay li ngeen ciy def taxawaay bi ngi def te suñu borom tax nee na moom képp ko xam ne gisu la it yàlla gis na la kon nag na leen bàyyi nee na mi ngi leen bàyyi ak yàlla mi ngi sant dëkkandoo yi di sant ñi jege ak ñi sori ñëpp kaddu yi suñu gënee guddal it mën nañu wax sax lu waxut waaye kaddu yi cant moom mënut a weesu kaddu yi cant kon ñi ngi yamale foofu kaddu yi sëñ Bay lu ci jub ci ñun la lu ci manqué nag nga mottali ko te xam ne doomu aadama moo matul wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. amina ci darajay Muhammadul Amina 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 ne leen amina ci darajay Muhammadul Amina askati fe sunu maga